salaamaaleykum daleen ak jàmm ci 221 Dakar tey Gambia leen jëm dëkku Yaya Jammeh ak Adama Barrow ki ngeen di gis nii dafa duggoon ci benn restaurant ngir ut lu mu lekk waaye mel na ni loolu tax ko woon a jug di ko taxaw lu jug nag mu di téléphone portable soxna si yéen ngeen di gis en image waa ji nag jël na ko jël boo xamante ne xaw na yónnu tuuti te soxna si su jot na bàyyi xel tuuti comportement waa ji dina xam ne waa ji ni tubi woon ci pour lekk si venu woon pour sàcc parce que si njëlbeen soo xoolee comportement rek ak nu muy agiré di nga xam ne ni lii nii y a quelque chose de suspect mais malheureusement am na fay yu bëri yoo am ci mbir mi nañu dem seetaani vidéo bi ngir des si jàngat pour que lu mel ni bañ nee na dal mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ne like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. Yes, this is the guy that I'm talking about. Kii moo ñëw suñu restaurant bi tey pretending to order food gis ngeen ko mu ngi ibbi fridge bi jël na ndox gis nga mu ngi xool gisut kenn dafa tryon pour jël food bi waaye fii cashier bi walk in na mu ñëw mu dee la mu génnee toogu mu toog yeneen koo gis xool leen ko rek please ku ko xam ngeen wax ñu ko there will be reward for you gis ngeen ko mu ngi toog it's acting like he's a customer gis ngeen ko mu ngi toog ba léegi mu ngi time cashier bi di moment cashier bi mu dugg si biir rek gis ngeen ko léegi gis nga kenn nee ko fi jóg na gis nga xool na phone bi yeneen ngay gis ekati na ko jël na ko dugal na ko si poosam bi he came here pretending to be a customer while stole our office phone. Please, whoever can identify this man, tell us. There will be reward for you. Inshallah, there will be reward for you. Gis ngeen ko, he's acting like nothing happened. He's a thief. He's a big time thief. Gis ngeen ko, mu ngi taxaw jël na phone bi ba pare de, but still he doesn't want to look suspicious. Mu ngi taxaw di waxaat kii mu ngi waxaat gis ngeen ndox bu mu lifin sa yóbbu ko fii la ko bàyyi génne na mu ne lu mu bëgg ni amu mu ngi nii di dem. He said his name is Omar. Mu ne Omar la tudda ko xam Omar bii nii please ngeen wax ñu ko. comme niñ ko gisandoo wi waa ji en quelques secondes jël téléphone bi daal di génn dem mais fii nii premier constat bi ñu mën a def mu di am négligence am na si parce que configuration restaurant bi dañ ko disee nii erreur la bu rëy nga jël sa téléphone te ko teg si kaw comptoir bi day baax lépp loo xamante ne mooy objet de valeur mu bañ a nekk à portée xool leen question mu nekkee par rapport ak waaj lii nii littéralement saraxe la bien que caméra de surveillance yu moo ngi koy am mais malheureusement soo amee ay caméra de surveillance te amoon ku fay topp di la surveiller constat rek nga mën a def on comprend que jël af nit di ko fay pour muy toog di la xoolal caméra de surveillance nekkul lu yomb waaye loolu mën nañ ko pallier avec une vigilance accrue ba lépp loo xamante ne dafay nekk ci biir restaurant bi wala place bi du leen bett suñu beneen constat xool leen gérante bi moom moo nekk à la fois ci caisse bi nekk à la fois ci entretien bi loolu noonu bu ko may temps pour mu mën a bàyyi xel clients yi dem di ñëw day baax soo nee amee restaurant mu mel ni yéen am koo xamante ne day nekk place fixe ci caisse bi moom ci caisse bi lay nekk dina bàyyi wala xel clients yi ak seeni besoin moom koo xamante ne nag mun nañ koo délégué lépp loo xamante ne mooy charge d'entretien ak ñoom seen beneen conseil bi li ñu jox mu di seen téléphone portable fexe leen a récupérer di email bi dina leen mën a permettre ngeen mën koo géolocaliser fépp pour téléphone bi nekk même su fekkee ne téléphone bi fay na sax dinañ localiser dernier endroit bu mu fayee email nag benn numéro la boo xamante ne 15 chiffres lay am téléphone bu nekk dafa am benn numéro unique pour ngeen xam numéro boobu noonu da ngeen dem seen téléphone ngeen def appel ngeen def étoile dièse 06 dièse dina la génn benn numéro à 15 chiffres numéro boobu noonu nag da ngeen koy jàpp bu baax ngeen denc ko mën nga ko bind si benn bout papier wala fenn pour instant bi téléphone bi réeré ñaanuma ko yàlla wala ñu jël ko bu ngeen jëlee numéro boobu noonu nga boole waale ko si plainte bi bu neen déposé à la police. mbir maa ngi nii nag j'espère que soxna si nii dina récupérer waa téléphone am affaire bi nag doon na lu metti lool. yow nit kenn xamul li nga ñaxee ba am sa alal nga teg ko nit jóge fële ñu jël ko loolu doonu lu neex te lii dafa war a dëkk j'espère que apprécié ngeen vidéo bi bu baax a baax bu leen fàttee abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce ñoo ñu waxate beneen sur beneen jàngat sur 221 Dakar